Sëñ Tuubaa daa janloog màggug yàlla gi gaa yi janloog màggug yàlla gi waaye gisuñu yàlla may yàlla yi lañ bëgg. Sëñ Tuubaa nag bam janloog yàlla it bëggul may yàlla yi waaye yàlla rek la bëgg. moo tax suñu borom fayu ko ci mayam yi ci boppam la ko fay. moo tax Sëñ Tuubaa yàlla cëral ko ci boppam moo tax mu am sañ-sañ moom sëñ bi. moo tax ci nguurug yàlla gi suñu borom may ko ci sañ-sañ yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakooti dahra yaa allah mooy suñu borom daf ko may sañ-sañ ci biir nguuram gi mu am ci sañ-sañ boo xam ne day def di dindi loolu muy def ak dindi nag Sëñ Tuubaa du def lenn lu neexut yàlla lu mu bëgg ba mu ko bëggee la neex yàlla maanaam loolu doomu aadama mooy dëgër bopp ci Sëñ Tuubaa waaye sëñ bi malaaka yi ak dogali yàlla yi dañoo xam bëggug yàlla ci Sëñ Tuubaa moo tax wa kullu ma aradtuhu min kan faal maanaam bu bëggee dara bëgg gi ak dogalu ga ñooy ànd wa kullu ma aradtuhu min kan faal automatiquement lay amee loola maanaam du doon loo xam da koy bëgg maanaam ñuy xaar dogal bi waaye dogal bi day ànd ak bëgg gi noonu la mbiram di demee moo tax suñu borom daf koo yaatal yaa maalikal mulki jooju yaa maalikal mulki lii wasaata gis nga loolu la wax wasaata duuna jawan maanaam amul fuñ ko ci yamale ci mulku ak malakoot mulku mooy lépp lu bët mën a tege malakoot mooy lu bët mënta tege maanaam Sëñ Tuubaa foofu dañ ko faa yaatal te lu fu mu fa jëm duñ ne ko looy wut fii mbaa loo fi def man da ci am sañ-sañ dahra yaa allahu mooy diirub yàllaa ngi doon yàlla mi moom nguur diirub mi ngi doon yàlla rek may am sañ-sañ ci nguur gi maanaam loolu lay tekki suñu borom bëgg ko moom Sëñ Tuubaa